nag ñett ci weeru juin yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile Chérif lañ ci àndal Chérif ñu dooree ko l'observateur soxna naata seq waxtaan ak Cheikh Mahi Niass xalif général donc bu Medina Baye ginnaaw ba mu defee lu rëy fële ca Soudan Darfour daal di def rek médiation bu am solo ba jàmm daal di fay del si moom xalif bi kon ñëwaat na ci situation politique actuelle ci boobee médiation ba ci sax kon li nga xamante ne réew mi kon fa la toll ak adduna bi moom mi nga xamante ne moo jiite Fayda Tidiane kon wax na lépp ku bëgg a xam donc continue entretien bi jëndal journal bii di l'observateur ñëw it ci magistrat yi am na ci ñoo xamante ne am na leen métti muy attaques yi leen di attaqué ba tax nañ dem boole ji rek ca union des magistrats bu Sénégal ci jamono jooju wàllu politique ak pré campagne bi gis nga ko muy Benno Bokk Yaakaar dafa mel ni kon Macky Sall sàkk na ci ñoom kon ñu daal di annuler manifestation bi ñu bëggoon am ginnaaw suba ci rek place de la nation am na rek communiqué polémique bu gouverneur bu Ndakaaru ak tamit waa Yewwi Askan Wi lañ ci daal di wax ci jamono jooju grand bal bu Youssou Ndour ñu ngi koy xaar bu baax a baax samedi la incha allah le 18 juin fële nga xamante ne kon moom rek ca Bercy ca Paris wante nag gis nga ko tàmbali nañ mbir yi ndax ajuma bi passé la xewoon ca Grand Théâtre mu mel ni feesoon na dell ba mel ni mbaat yow moom doo dem ba nga toog kal ko ci télé bi. man koy dew ma waaye yow demoon nga xam te da ngaa nar a dem Bercy looloo mën a xari. doo dem ba nga jàpp ko ci télé bi waaw. boo ko ci ñin prier foofa. kii moom gis nga ko ñu ngi wax ba ne mooy xaritu Malick Thiandoum mi dëkkandoom bi sàccoon def na ko sa dul noonu ba fitnaal ko ba cër yi daal di daanaka am cay jafe-jafe moom sàcc bi nag dafa mel ni kon dafa ciblé woon njabootu médecin bi mu doon sàcc barki de ba mu génnee ci banque ba ndax 24 heures avant kon moom agressé na rakku docteur bi daal di rek jël ca moom ab motoom juróomi iPhone ak 389 000 francs CFA mel ni kon daal waa ji dafa singili woon famille médecin bi nga xamante ni kon moom la daal di rek def na ko su du noonu ñuy fàtt ni médecin ba mu ko def sax finalement hôpital ba muy liggéey fa lañ daal di transporté waa ji ngir faj ko fa et puis tamit lan moo tax kon ñi nga xamante ni ñooy comédiens yi daal di envahir làmb ji dama mel ni kon gis nga ko léeg les comédiens prennent le pouvoir jëm kon ci lutte avec frappe ndax gis nañ ci ay Ketchup ba kii ay ñoom ñi nga xamante ñooy Pawlish ak gars yi ñu jàll ci enquête la fatwa du gouverneur de Dakar moom mi nga xamante ni mooy Alhassane Sall gis nga ko génn na benn communiqué bër gi démb ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy tere gi ni tere li naan propagande jëm kon ci période pré campagne wante nag am na un ancien préfet boo xamante daal nee na ko lii du cëram moom gouverneur bi ndax bu dee wàllu ordre public préfet moom lañ ko daan dénk waaye du liggéeyu gouverneur mel ni kon Facebook ak ñi nga xam ne ñooy TikTok YouTube ak yu ni mel ne sont pas épargnés par l'interdiction mel ni kon du yomb ndax internet bi moom daanaka tere nit ñu wax fa seen xalaat moom jafe na trop et puis ex capitaine bi nga xamante ni buñ sagundul ci mbiram suite boote finalement kon dinañ ko auditionné moom mi nga xamante ni kon moom moo nekkoon section de recherche doon rédiger li nga xamante ni kon moom mooy enquête préliminaire bi. ñu jàll ci quotidien national. seq waxtaan ak Mohamed Bazoum moom mooy président bu Niger journal bi ne na kon exclusif la ko daal di waxee moom mi nga xamante ni kon moom moo jiite dëkk boobu ñëw na kon ci wàllu alternance jàpp ni na rek Afrique kon du rek démocratie cosmétique moom moo fi am na ay effort yoo xam te war na ko def rawatina kon ci Afrique francophone ñëw na ci la xew ca Mali moom il est pour ñu maintenir li nga xamante ni kon moom mooy sanctions yi ndax le Mali est un pays en danger buñ sukkandikoo ba léegi ci président bi wàllu monnaie tamit nee na moom il va prendre la relève su ko defee kon éco bi ñu daal di koy jëmal ndax ku ne xam na ni CFA bi waroon na fay jóge bu yàgg éco daal di ko remplacer ba léegi nag ñoom africains yi mënuñ cee àddu. Libération ak li mu xëyee tey. waaw muy Serigne Assane Mbacké Xelkom moom mii nag liñ koy tuumal bari na trop association de malfaiteurs nekk di def kon yëfi saay pédophilie di yàkkataan ay gone proxénétisme gis nga ko rek di jaay ay gone kii ay mag ak yu ni mel gis nga ko acte contre nature ba ci sax viol répété sur mineur détournement de mineur corruption ak tamit lépp loo xam daal jëm na kon ci ay wàllu mineur moom nag liñ koy toppee mooy ab waykat la woon di def ay mbiram jàng ak yu ni mel wante àjjuma ba léegi moo ku ñu wax bay di Hamadi Sow kon ñi ngi leen rek garde à vue ndax rek ñoom na ak tax koo xamante ni ab réceptionniste ci benn hôtel boo xamante ni hôtel nii naa la moom Xaadim Samba tamit ku ñu wax Jimbóori ci la bokk ab waykat la moom daal dañ doon jàppi gone yoo xamante ni diggante fukki at ak juróom-benn ba ci fukki at ak juróom-ñaar di leen def naka sudul noonu moom nag ban ko dégloo nee na dañoo yàq xelam maanaam daal dañ ko yàq dem na Gambie faji jeg lu ne ma teyu ko wante daal yoon mi ngi càmbar ay mbiram. tribune moom. daal di ñëwaat rek ci waxtaan boo xamante ni gis nga ko moom it muy maam Thierno Birahim Mbacké seq na ko
sukkandikoo ak suñu naataangoo yu ñi nga xamante ne kon ñoom ñooy waa Tribune dellusiwaat nag moom it ci actualité politique bi nee na Ousmane Sonko ak Macky Sall daal war nañoo rek dalal xelu askan wi mi ngi ñaanal Bougane Gueye Dany et puis tamit bëgg nañu daal di respecter ay institution fii ci réew mi injure publique jëm kon ci président ak saaga yi daal gis nga ko mën naa ñàkk ak yu ni mel buñ sukkandikoo ci kilifa diine gi nga xamante ni kon moom la ñuy wax borom daaru et puis tamit Sénégal nee na mi ngi ci situation boo xamante daal xaw naa métti moom kilifa gi te mi ngi ci bàyyilu xel bu baax a baax et puis tamit Pape Modou Fall mi nga xamante ak ñi mu àndal daal gis nga ko nee na nul ne peut empêcher la tenue des élections ci jamono jooju Moussa Diop mi nga xamante ni kon moom lañ fi war a dalal kon l'attitude de Khalifa Sall ak ki nga xamante ni moom la àndal daal jàpp na ni daal ñaawlu na ko moom mi nga xamante ni booy politique la. Walf Quotidien ba tey. le Sénégal droit au mur mel ni kon réew mi daal mi ngi jëm ci guta buñ sukkandikoo ci borom xam-xam bi nga xamante ni su naataango yi jox na ko kàddu gi muy docteur Abdou Khadre Sanoko moom mi nga xamante sociologue la wax kon ci fitna gi ñu nemmeeku ci dëkk bi et puis tamit gis nga ko rek investiture rek yu ni mel Yewwi Askan Wi ak facture salé la ko daal di tuddee pour Yewwi Askan Wi ak à qui profite kon frustration bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci coalition boobu. Les Échos moom. grand banditisme la ko daal di tuddee avec aide sociale lii nag ma ngi xewee ci Espagne ab moodu boo xamante daal da doon profité ci aide sociaux yi nga xamante daal foofa ca Mali la daal di amee et puis tamit mu jëm rek kon ci 1 million boo xamante ne ay euro la frauduleusement la ko daal di amee ci aide sociale yi kon muy 22 faux passeports yoo xamante tamit 16 livrets bancaires au nom de fausses identités 17 cartes de crédit 9 portables trouvés chez lui muy loo xamante lu doy war et puis Aliou Cissé mi ngeen fi wane woon sànq séq na waxtaan ak suñu naataango yi ba léegi rek jëm ci CAN beeg mondial beeg Lions yeeg hors terrain gi nu mel moom mii di sélectionneur national delsi na ci bu baax a baax. ñu jàll ci bés bi le jour. lii ñu ngi koy xaar ci kanam muy verdict procès boo fa bayot sa lundi lay amee kon muy loo xamante ni forêt d'angoisse la ko daal di tuddee les familles des victimes mettent la pression tey nag la àttekat bi leen létt wala ñu firi leen ndax mbir mi doon ko mettre on a délibéré tey ji kon fukki fan ak ñett ci weeru juin jëm kon ci li nga xamante rek moo xewoon fële ca forêt bu Boffa Bayotte en 2018 la woon et puis tamit gis nga ko tanière bi Moussa Niakhaté mi nga xamante tamit xëy na arrive en septembre muy loo xamante ni journal bi daal dina ci ñëwaat. L'As quotidien moom. daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy séminaire des jeunes de l'Alliance des forces de progrès te Moustapha Niasse jiite ko moom nag débat bi mooy naka lañ def rek ngir succès wuute gi Moustapha Niasse ci AFP samedi de mobilisation pour l'AFP la ko daal di tudde remobilisation sax muy loo xamante ni kon bëgg na rek gars yi kon taxawaat taxawaay bu am solo ca lu ni mel et puis tamit Benno se plie à la loi jëm rek ci li nga xamante ni mooy interdiction rassemblement bu Yewwi tamit ab laaj la boo xamante ni laaj la bu ñu samp bu ñu sukkandikoo ci journal bi. mel ni après kon Vladimir Poutine ki nga xamante ni rek kon moom mooy président bu Ukraine moom it mi ngi tontu Macky Sall am na rek ay loo xamante ne ay conditions yuñ posé su ko defee kon blé ba nga xamante ni ñoom am nañ ca war koo mën a exporter fii ci Afrique ñu daal di koy am gis nga ko mooy Vladimir Zelensky mi nga xamante ni kon moom moo jiite réew moomu di Ukraine ca jamono Maître Moussa Diop génn na ci coalition ba Lat Diop tamit gis nga ko mu ngay tontu Ousmane Sonko. ñu dem ci source a chéri. Yewwi Wàllu ak li nga xamante rek moo jëm ci communiqué bu gouverneur bu Dakar portant respect de la loi électorale ak ci période de pré-campagne bi ñoom gis nga ko rek ñaari coalition yi daal ñoom nee naan liyeewu leen communiqué bi nga xamante ne gouverneur bu Dakar génn kenn mënu leen tere amal seen manifestation ñi ngi ko jàpp kon fukki fan ak juróom-ñaar ci li nga xamante ni kon moom mooy weeru juin bi Aliou Cissé ba léegi mi ngi continuer di waxtaan ak suñu naataangoo yu suuf saa. ñu dem ci Sud Quotidien. Ziguinchor kon mu mel ni kon verdict tueur yi Boffa Bayotte janvier 2018 la amoon tey lundi de vérité la ko daal tuddee muy bisab dëgg buñ sukkandikoo ci journal bi gis nga ko René Capin Bassène mi nga xamante ne suñu naataangoolu ak ñi mu àndal daal tey dinañ leen létt wala ñu firi leen réclusion criminelle à perpétuité la nga xamante ni kon moom la procureur bi sàkk woon ngir ñu daal di koy daan gars yi seen gir ak dund loolu nag est-ce que juge bi dina ko jëfee dina leer tey jii kon ca tribunal bu Ziguinchor dafa mel nag législative fële ca France it Mélenchon dafa mel moo jiitu de. déedéet tuuti rek ñëw record. waaw record daal di ñëwaat ci li nga xamante ni tamit moom mooy mondial 2022 pour kon li nga xamante ne préparé Qatar bi Cissé ak tamit se rabat kon sur la Côte d'Ivoire et le Cameroun muy ñaari dëkk yoo xamante tamit gis nga ko fii ci l'Afrique la. ngir ñu waajal bu baax a baax boobee compétition ci jamono jooju Ligue des Nations 14e journée. la France 4e journée waaw la France dos au mille ñoom dafa mel ni gagnagoon benn match. dañuy nii lekk ñoom waa France. ñu jàll ci stade. waaw Gana Kouyaté kon sous pression jëm rek ci concurrence militaire bi ñoom ñi nga xam ne gis nga ko daanaka ñu ngi sax ngir waaj rek. à la traité bu dee nag Kouyaté moom gis nga ko Pape Gueye ngi waaj a jël place am
Idi nag moom it gis nga ko Pape Matar Sarr mel ni kon gis nga ko gars yi daal am na benn concurrence bu mag a mag ci milieu de terrain bu équipe nationale bu Sénégal. ñu jeexal ak sunu lamb. ñoo ko bàyyi sur le choc du 19 juin kon jëm rek ko ci lamb ji ba léegi gis nga ko mel ni kon il n'y a pas de favori entre Sokh ak Franc muy loo xamante daal ab jàngat la jëm ci lamb ji soxna Naata. merci beaucoup Chérif laata ñuy yaatalaat ci kanam tuuti incha allah ñu taxaw ci ñaari actu ñu dooree ko ak gouverneur beeg li nga xam ne génne na ko mu di ab communiqué mi ngi nii di wax ci pré-campagne bi muy indi